أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانخاد سكره الأمين لكلكلي وجسدي. ñu ngi bëgg a waxtaane Zakariya. turu Zakariya nag ñëw na ci alquran lu mat juróom-ñaari yoon ci suuratu Ali Imran ak ci suuratu Maryam ak ca suuratul An'am ak ca suuratul Anbiya fu ci ne suñu Boroom tudd na fa turu Zakariya waaye daf koy lëkkale ak Yahya. suñu Boroom wax ne wa Zakariya iz naadaa rabbahu rabbi laa tadarni fardan wa anta xayrul waarisiin. mu ne yonent bi fàttalikul leen xisab Zakariya ba muy woo boroomam di wax ni yàlla ba ma bàyyi ma wéet ndax yow de yoway ngeen ji way donn yi. tudd na ko ja suuratu Ali Imran wax ne wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullu min as-salihin. wax ne Zakariya ak Yahya ak Isa ak Ilyas ñun ñëpp ci ñu baax ñi lañu bokk. waaye ba muy tudd xisab Maryam ak soxna si Imran soo see doon ñaan doom bañ may ko Maryam bi muy tudd xisa bi tudd nañ ci yar gi mu ko yar ci suuratu Kaafit noonu. Zakariya nag aw askanam wuute nañu ci waaye li ñu dëppoo daal mooy ne ci sëti yonte Yàlla Daawuda la bokk alayhi salaatu wasalaam. Daawuda bokk ci sëti Yahuza di doomi Yaqub. kon min waladi Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim abul anbiya. mu nekkoon di denc soxna suñuy wax Ashba bintu Imran. Ashba moomuy ak Maryam mi way juru Sayyiduna Isa ñoo bokk ndey ak baay. seen ndey mi ngi tuddoon Hanna moo nekkoon soxna Imran jur ñaar ñooñi. Imran mooy kan? Imran doom ibnu ku ñu wax Mataan ibnu Yaamin moom itam mu bokk ci sëti Daawuda alayhi salaatu wasalaam. Ashba moomi di magi Sayyidatuna Maryam mooy way juru Yahya ibnu Zakariya. kon Yahya doomu ndeyu Sayyiduna Isa la alayhim salaatu wasalaam. Zakariya mi ngi nekkoon di ab menuisier daf daan yett lu mu doon liggéeyam ni mu wàcce ci ni mu dikki ci xadis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Zakariya yahuud yi dañoo siiwal ni moo def ñaawteef ci Sayyidatuna Maryam ba tax ñu rey ko. buñ koy rey dafa daw ba ci ak garab ga ne ko ñëwal yow yonent bi Yàlla ñëwal mu ràq la mu dugg waaye seytaane topp ci ginnaawam jàpp ca lafal mbuma mu tuut di ci feeñ. ba ñu ñëwee mu yor jëmmi nit ni leen lu ngeen doon topp wut ñu ne ko dafa am ku ñu doon topp ba fii gis suñ ko mun leen mi ngi ci doon garab gii la tàggat da ko njabar ba dugg ci biir ñu ne ko de loolu mënut nekk mu wan leen catul mbuma ni leen mi ngi nii ñu rees ko ba xar ko ca garab bi xar ko ñaari gaal. loolu mooy li sax te Ibnu Kasir andi ko Muruju Zahab bu Mas'udi it andi ko kon liñ saxal daal mooy Zakariya mooy ki nga xam ne moo duggoon ca garab ga ñu xar ko ñaari gaal. ñu wax nag ni
Ashba moom yi di soxna si Imraan nag bi mu amee doom mu Yaxya dafa daw ak moom ngir buur yi Misra yi nga xamante ne dañ daan faagaagal nit ñu baax ñi dee ba doon magum jëm suñu borom yónni ko ci bani Israil mu tàmbalee woote ci diini islaam di jaamu yàlla di woote ak jaamu yàlla di leen ragalloo mbugalum yàlla ci waxtu woo xam ne nag booba ak kàccoore dafa tasaaroo woon lool yàq-yàq yi bari lool ay buur yu kàccoore yi nekkoon fi booba daan tooñ nit ñi di yàq ci kaw suuf di def daal yoo xam ni doy na war dawuñu sàmmoonte it ak orma yi seen yonente boobu ñu bari ci nit yàlla yi ñoo leen rey ñu bari ci yonente yi ñoo leen rey ñoom buur yooyu ba tuur lu bari ci ay deret ka ca gën a fettirlu gën ca ñàkk solo nag moo ko ñu wax Hérodis mi nekkoon Palestine nekkoon fa ab gouverneur moom mi moo digle ñu rey Yaxya te jubluwu ci dara lu weesu seral xolub jigéen ju mu doon bëgg rek dana ñëw ci xisab Yaxya insha allah ci kanam. Zakariya moomu daje nag lu bari ci ay lor ci bani Israil ak àttekati bani Israil lor ju taratar mu daje ci ak moom njàqare yu bari toftaloo ci kawam ak i tartar yu diis waaye lépp mu muñ ko rek muñ gu rafet moom Zakariya bi mu demee nag ba néew doole màggat da ñaan sun borom te sun borom net li ñaan gëm ñaan ci alquran wa Zakariya is naadi rabbahu nidaan xafiyan qaala rabbi inni wahana al-azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'aa'ika rabbi shaqiya kaaf hee ayn saad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya iz naadaa rabbahu nidaa'an xafiya qaala rabbi inni wahana al-azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'aa'ika rabbi shaqiya te loolu mooy fàttalikul waxtu wa Zakariya di woo borom mu woogu suufe heure bu guddi njëpp ni tekk mu ñaan yàlla ne ko man de néew naa kàttan bi jaaw naa te it li ma la daan ñaan lépp de dawuma ci gis lu dul ak wuyu tamaloo ma lu dul wuyu sama ñaan bi mu ñaanee nag ñaan googu ci la ko suñu borom maye doom muy Yaxya Zakariya moomu nag moo yar Sayyidatuna Maryam Zakariya dafa dencoon mbokku Maryam loolu la mu bari ci borom xam-xam yi wax ak donte am na ñeneen ñuy wax ni yaay jundawi Maryam la dencoon waaye ñu bari ci ñoom daal li dëppoo mooy mbokkam magam jigéen la yoroon. Xanna mi nekkoon soxna sa Imraan bokkoon ci jaamukatu yàlla yi bokkoon ci jigéen ñu baax ñi moom itam màggat te amul doom ju góor waaye benn bis mu nekk ci ron ak garab gis am picc muy lele ab cuujam xemeem loolu doom ju góor mu ñaan yàlla ni ko ba mu mayee doom ju góor néser ni ko dama koy boole ci jaamukat yàlla yi nga xam ne dañuy féetewoo jaamukaay jàkka ji di liggéeyal jàkka ji di liggéeyal nit ñi di liggéeyal yàlla ci biir jàkka ji loolu mooy inni nadartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni
booba Nasir mu ngi daan nekk nit ki fab doomam jox ko yàlla bu koy jox yàlla it day dem joxe ko ci jàkka ja mu bokk ci ñay liggéey di bale di defar féete fa du fa jóge mukk te du dafa dem ba mesure bu demee ba doon mag nag ba baalix foofu nag mooy tànn bu bëggee sax wéyal liggéey boobu jàkk ji baax na bu bëggee dem yoonam it mu dem yoonam waaye bu muy doon gone daal nga koy joxe foofu yi jox ko yàlla mu nekk ci jàkk ji di liggéey waaye mu ni Imraan mi nekkoon borom këram it nag bi muy faatu booba mi ngi ëmb moom soxna si boobu mi ngi ëmb sayyidatuna Maryam moom alayhi salaam bi mu amee doom gis muy jigéen mu ni rabbi inni wadaatuha unsa daña li ma neseeroon day bëggoon mu nekk ci jàkka ja di leen liggéeyal day jur naa ko muy jigéen te jigéen day xam naa ni mënut loolu yi ndax li koy gaar ci ay regal ak yu demee noonu daal ni wa inni u'iizuha bika wa laysa zakaru kal unsa suñu borom dani wallahu a'lam bima wadaat yàlla xam moo gën a xam lam am wa laysa zakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryam daal ni góor de bokkut ak jigéen ndax la góor di mën ca taxawaayu jàkk jigéen du ko mën maa ngi ko tudd nag Maryam Maryam nag li muy tekk mooy al aabida al xaadima jaamukatu yàlla buy liggéeyal yàlla ci jàkk ji wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani ar-rajiim maa ngi koy muslul nag ci yow moo koy sëtam moo koy doomam maa ngi leen di muslul seytaane Xanna bi mu amee doom ji muy jigéen mu ñaan googu yi daf ko daal di lëmës ci aw morso daal di koy yóbbu ca jàkk ja jox ko boroom xam-xam ya fa nekk ñu doon sati Haaruna ñooñu ñu daan féetewoo baytul maqdis ni banu Sayba di féetewoo Kaaba gi rek di ko yor ñoom ñoo féetewoo loolu ñoom mun leen jël leen kii ab Nasir la bu ma neseeroon waaye ñu daal di koy jëkkante ngir doomi seen imaam la di doomi seen sang di Imraan ci boroom xam-xam yi bani Israël yu baax yi la bokkoon ba noppi doonoon kilifa jàkka ji jamono boobu ñu daan def kuñ fa masaan indi ca jàkka ja dañuy tegoo ay bant ba xam kan moo ko ci war a yor bu ñu indee kuñ neseeral jàkka ji ngir mu liggéeyal jàkka ji ñoom kilifa ya fa nekk dañuy tegoo ay bant ba xam ku ko ciy féetewoo Zakariya boobu moo nekkoon yonent ci jamono boobu mun leen maa ci gën a yaay ngir man la magam nekk fii fi man ma téye ko yar ko mu gën waaye rek ñu gàntal loolu yi ni ko daal fokk dañ koy tegoo ay bant rek dañuy tegu bant yi mooy dañuy sànni seeni xalima ci dex gi dexuk ordon koo ci xam ni xalimaam fee na ci kaw ndox mi moo gën a yaay ci yar doom jooji ñu daldi dem ca dex googu sànni seeni xalima yañ daan bind tawreet xalima Zakariya fee ci kaw ndox mi ñoom seeni xalima diik Zakariya jël ko yóbbu ko ca soxnaam sose nga xam ne mooy yaayu Yaxya mu toppatoo ko nàmpal lool ko ba mu màgg mu yóbbu ko ci benn saal ci biir jàkka ji foo xam ne ku fa yéeg fokk ci ab échelle ngay jaar pour mën faa àgg kenn du fa dem ku dul moom Zakariya bu masaan génn dafay tëj bunt bi yor caabi ji wóoluwu ca kenn saa bu soxna si mbasaan gis regal mu génnee ko yóbbu ko këram mu nekk ak mbokkam moomee di yaay Yaxya booba muy
jeexal régal bi mu doon ko andiwaat. Sakariya daan gis nag lu bari ci ay karaama ci ni sunu borom wattoo soxna soos yi daana ci gis lu ko yéem naka jëkk. loolu mooy li sunu borom wax ci alxuraan ni fa taqabbalaha rabbuha bi qaboolin xasanin yàlla nangu ko nangu gu rafet wa ambataha nabaatan xasanan saxal koy sax gu rafet wa kafalaha wala wa kafalaha Zakariya mu yarloo ko mbaa mu yar ko rek am na ñuy bind wa kafalaha Zakariya yàlla yarloo ko Zakariya am ñuy bind wa kafalaha mu yar ko Zakariya nee na kullama daxala alayha Zakariya al mihraba wajada indaha rizqa saabu Zakariya dugg see foofu ci mihrab bi fi muy jaamoo yàlla fekk fa wërsëg ni ko yaa Maryam anne laki haza lii fooku fu mu la bawoo qaalat huwa min indillah inna allaha yarzuqu man yashaau bi gayri xisaab ci yàlla bàyyi ko yàlla nag mooy wërsëgal ku ko neex ci lu dul xisaab. am ci ñenn ci mufassiroon yi ñu wax ni dara de saa bu fi ñëwee dafa fekk fur wi boo xam ni dëkk bépp sax amu fi nit kenn du ko gis fenn. am ñu ni fur wi noor lay doon ci jamonoy sedd jamonoy tàngoor mu gis fur wi sedd ci jamonoy tàngoor bu dee jamonoy sedd it mu gis fur wi boo xam ni jamono tàngoor la war a am mu doon karaama bu ko sunu borom defal. soxna si doon ko ab jaamukatu yàlla moom sayyidatuna Maryam moomu guddi ak bëccëg muy jaamu yàlla bañ di ci sadd aw lépp ci mën a toppam yàlla ci bani Israël gépp di naan diw di mën a jaamu yàlla ba mel ni Maryam. lim siiwee woon it mooy melokaan yu rafet ak jikko yu tedd. loolu tax nag indil na Zakariya xalaatut ni ginnaaw sunu borom mën na koo andi lii ci jamono bii mooy furwe bii war a am ci jamonoy sedd mu may ko ci jamonoy tàngoor furwe bii am jamono tàngoor may ko jamonoy sedd ginnaaw sunu borom mën na loolu daal war na mën a may doom ak li muy nur lu yenn di ko maana te booba mag la. soxnaam it waxuma la sax mag gi waaye dafa ca boole woon doon ku jaasir jurmel doon jigéen joo xam ne dawul am doom naka jekk ba mu doon gone mu boole ci nag di màggat boole ci waaye bi mu gisee karaama gu yéemu googu rek yàlla defal ko sayyidatuna Maryam mu xam ne lu ne mu delloo si rek kàttanu yàlla daal di ñaan suñ borom mu may ko doom ju ragal yàlla joo xam dana ko donn ci xam-xam ak nubuwa yi di jàngal nit ñi aw yiw hunaalika daha Zakariya rabba foofee la Zakariya wooye borom ni ko rabbi habli min ladunka durriyatan tayyibatan innaka samihu du'a maa ngi ñaan nga may ma njaboot gu baax ndax yow day kuy dégg ak ñaan nga. ci beneen aaya bi mu wax ca ne wa inni xiftul mawaliya min waraa'i wa kaanat imraati haaqiran ma di ragal naa sama mbooloo mii ci sama gannaaw ñu yàq sama gannaaw mbaa kenn du leen teg ci aw yoon te sama soxna si dafa jaasir du am doom léegi nag sa kàttan ñaan naa la nga may ma doom ju ma mën a wuutu ci taxawal diini ji ak saytu njaboot gi. mooy fa habli min ladunka waliyan yarisuni wa yaris min al yaqub waj'alhu rabbi radiya foofu mu nettali suñu borom nettali foofu yi wax jum wax ak yàlla ni ko may ma njaboot doom joo xam ni
dana ma donn di donn ak nubuwa ak xam-xam ci àllu Yaqub nga def ko mu doon ku ñu gërëm ca suratu Maryam donn ma ci xam-xam ak nubuwa ak atte bi ci bani Israël ni ay baayam daan def baayam muy sëti Yaqub yi waaye jubluñ ci sax donnu alal waaye Zakariya ginnaaw bu mu ñaanee yàlla doomam jooju suñu boroom bégal ko yabal ay malaayika ñu xamal ko booba mi ngi ci mihrab ba di julli ni ko suñ boroom may na dana la may doom ju tudd Yaxya doom ji turam woowu kenn musu ko am amut turandoo fa naadatuhu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fi lmihrab an allaha yubashiruka bi Yaxya musaddiqan bi kalimati min allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin malaayka yi woo ko boobu mi ngi taxaw ci mihrab bi di julli ni ko yàlla dina la bégale doom ji tudd Yaxya mu doon kuy dëggal baatub yàlla te mooy ki jëkk gëm Isa nangul ko nangu ni kalimatullahi la doon ab sang di ko aaru di ab yonante bu bokk ci way baax yi suñu boroom del ni yaa Zakariya inna nubashiruka bi gulaamin ismuhu Yaxya lam naj'al lahu min qablu samiyya loolu mooy amut aw turandoo wu tuddoon noonu jëkk ko bi yonent yàlla Zakariya biñ ko suñu boroom bégalee ci doom jooju mu wax yàlla mu tàmbuli nag di sàkkoo gëstu di laaj ci anamuk yéemu rek yéemu ni jublu ci sax sikki sàkka waaye yéemu ci kàttanu yàlla googu jubluwu ci sikki sàkka waaye yéemu la ci jublu ndax ambiyaa u yëpp ay aarifoona billaahi lañ ay yaqiin lañ am seen diggante seen borom ci ne yàlla lépp la man waaye rek mu yéemu daal ni rabbi anna yakun li xulaamun wa kaanat imraati aaqiran wa qad balaghtu kibaran fatiyyan laay amee doom te man de sama soxna dafa jaasir te it màggat naa wax nañu ni boobu mi ngi am juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñett juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent soxnaam am juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñett ba noppi ba mu ñu doon gone sax dawul am doom jaasir la defoon waaye noonu la ko suñu borom tontoo malaaka yi tontu ko ne ko kazaalika qaala rabbuka huwa alayya hayyin noonu la ko sa borom waxee te yàlla nee na lu yomb ci man la te bindoon naa la doonoo dara ki la bindoon doonoo dara nag war naa mën a bind dara ci yow ak sa soxna ginnaaw bu ngeen amee yéen wa alaa kulli shay'in qadiir mu ñaan suñ boroom ne ko kon wan ma màndargam doom jooji boo ko sonn si ëmbee lan mooy màndarga mi mooy rabbi ij'al li aaya mooy wan ma màndarga xaala aayatuka allaa tukallima naasa salaasa layaalin sawiyyan mu ne ko sa màndarga mooy nga dem ba saw làmmiñ tëju doo mën a wax ak nit ñi benn baat te dara jotu la waaye wax nga dul man saa boo gisee loolu rek na nga xam ne màndarga maa ngi noonu bu mu demee ba gis màndarga moom mii mu génn ak mbégte daal di junju ak njabootam ni leen an sabbi fa awxee ilayhim mooy mu junju leen an sabbihoo bukratan wa asiya dee leen sabbaal ci suba yi ak ngoone ñu wax na ne li ko suñu wax ne ko allaa tukallima naasa salaasata ayaamin illa ramzan waskur rabbaka kasiran ñeen def ko wax ne ko del tudd sa borom ci sa xol lu bari ñenn ñi ni déedéet day def saa bu bëggee tudd yàlla moom yàlla làmmiñ dina boy ci tudd yàlla waaye mënta wax ak nit ñi lu dul lool mënta wax ak nit ñi dara mu junj leen ne leen sàbbaal leen yàlla suba ak ngoon mooy julli ci suba gi ak ci ngoon gi rek suñu borom nag jàngal nañu ci jaamam boobu di Zakariya
bi mu sàkkoo sunu boroom may ko doom juy àtte ci bani Israël yàlla wane na ne wuyu na ñaan googu jàngal nañu ci alxuraan yi ñaan googu bi mu ko ñaan dama ko wuyu wa Zakariya isnaadi rabbahu rabbi laa tadarni fardan wa anta xayrul waarisiin fastajabna lahu wa wahabna lahu yaxya wa aslahna lahu zawja kon saxal na ni Zakariya ba mu wooyee boromam ni ko bu ma bàyyi ma wéet ndax yaay ngeen ji way doon yi suñu borom nee na ñu wuyu ko may ko yaxya defaral ko soxnaam kon mbirum Zakariya gént loolu yi mooy dem ba màggat soxnaam màggat ñu dem ba naagu ci jàpp ni dootuñu mën am doom waaye mu jàpp ci xam kàttanu yàlla nangu ko ñaan ko yàlla nangul ko ñaan ko wi faatu Zakariya ak faatoom yahood yi ñoo ko rey wax nañ ne li sabab rey ga mooy bi ñu siiwalee ci bani Israël ni Maryam dafa tollu diggante naafiq yi dañoo tuumaal Zakariya ni moo ko def ñan ñi tuumaal ku ñuy wax Yuusuf an-Najjaar ku daan jaamu yàlla ca biir jàkka ji moom itam waaye wax nañu ni tuuma jooju ci lañu teg rey gi ñu ko rey moom Zakariya wax nañu ni dafa dem ba dugg ci ak garab waaye dañu riis garab googu xar ñaari gaal moom Zakariya ñu rey ko rek ci kaw tooñaange ci loxol yahud yooyu yi mu faatu doon shahid am ñu wax ni lii sababu rey gi mooy ba ñu reyee doomam Yaxya dañ ko rey ci ndigalul gouverneur de Palestine bi ñu wax Hérodis ginnaaw bu ñu ko reyee ba noppi dañoo yónnee di wër baayam Zakariya mu làqutu ñu dugg ci topp ko ba mu dugg ci ab tool romb ak garab gi woo ko ni ma ko waxee woon sànq ci kàttanu yàlla ni ko ñëwal yow yonent bi yàlla bi mu ñëwee garab gi xar ci kàttanu yàlla mu dugg ci biir waaye mu daal di këpp tappoowaat ba mel ni dara newu fi waaye noonu yàlla bi di Iblis ñëw jàpp ci catul mbu mi fexe ba dara di feeñ ci moom bi mu ñëwee mu wax leen ni leen lu ngeen di wër ñu leeral ko mun leen mi ngi fii dëggaluñ ko mun leen catul mbu maa ngi ni ñu rës garab gi ba xar ko ñaari xaaj waaye ginnaaw bi sunu borom yabalal na leen ki yées ci nit ñi moom itam mu fayul Zakariya moom fayu gu metti ndax rey na rey gu tar ñoom bani Israël sunu borom net li nanu tooñu gu yahuud yi ak rey gi ñu daan rey yonante ci alxuraan nee na afa kullama jaakum rasulum bima la tahwa anfusukum mustakbartum saa bu leen ab yonante ñëwalee indil leen lu neexul seeni bakkan ngeen rëylu fa fariqan kazabtum wa fariqan taqtuluun di la wax ci alquran ni fa bima naqdihim misaaqahum wa kufrihim bi ayatillahi wa qatlihim al anbiyaa bi xayri xaq ci fecc gu ñuy fecc kulëre ak weddi gu ñuy weddi kiimaane yàlla yi ak rey gu ñuy rey yonante yi ci lu dëgg wa qawlihim qulubna qulfun bal tabaa allahu alayha bi kufrihim fala yuminuuna illa qalilan ci suuratu Nisaa kon duros yi ñu ciy jàngee ci xisab Zakariya boobu yi la ci jëkk rek mooy solos ñaan am gum am solo ci ab jullit te mi ngi feeñe ci soxna si Imraan mi jëkk ñaan yàlla may ko koo xam ni dafay nekk di cërub jàkka ji ba ko suñu borom defee muy jigéen def na ko mu doon jigéen joo xam ni ku xar baax la ci ak jaamu yàlla ak ci dëddu àdduna ba mu jur yonent yàlla Isaa mu bokk ci ulul azmi mina rusul kon ñaan ëpp naa zagane naka noonu Zakariya moom itam bi mu gisee karaama bi suñu borom defal sayyidatuna Maryam mu dal di ñaan boromam lam jàppoon ni lu jomb la daanaka
waaye mu ñaan xam ni kàttanu yàlla mën na lu leen mu ñaan ko yàlla waa te mooy hunaalika daa Zakariya rabba. jële nañ it ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni guddi gi bu ñetti xaajam demee bu xaaju guddi gi demee sulus bu njëkk bi wala xaaju guddi gi sunu borom day wàcc ba ci asamaan si ngay jëkk a jot daal di wax ni ndax amul kenn ku may laaj dara ma jox ko ko ndax amul kenn kuy jéggalu ma jéggal ko ndax amul kenn kuy tuub ma jéggal ma tuub ma baal ko ndax amul ku may ñaan ma wuyu ko. xadis boobu Buxaari yu ak Muslim Tirmisi Ibn Maaja Nasaa'i ak imam Malik ak Daarimi yi ñëpp nettali nañu ko muy xadis bu wér. kon xissa yii dañ koy tudd da ko sunu borom daf ko wax ci alxuraan ngir bëgg nu roy leen nu roy su yonente boobu ci xam ni kàttanu yàlla mën na lu ne. ñaareel bi liñ ciy jàngee ci ñaareelu dars bi mooy yàlla ku mu àndal bu àndeek yow nit ñi dañuy jëkkante ci defal la bu àndul ak yow nag ka la gën a jege moo lay jëkka won gannaaw. loolu dafa leer lool ci jëkkante gi ñu doon jëkkante Sayyidatuna Maryam ngir yar ko ba bëgg caa xeex ba atan caa xuloo. wa maa kunta ladayhim iz yulquuna aqlaamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa maa kunta ladayhim iz yaxtasimuun. waaye ñetteelu liñ ciy jàngee mooy karaamaatul awliya maanaam teraanga ji suñu borom di teral ay wàlliyu. xissa boobu ñu ngi koy jàngee xissa boobu di wax ni soxna si dañ fay fekk wërsëg wi ñii nee nañ furwe lay doon ci jamono jum warta mën a am muy jamono yi sedd mu gës fa furwe jamonoy tàngoor mu gës fa furwe jamonoy sedd. léegi borom xam-xam yenn nat yi ne déedéet xam-xam la bu ko yàlla jox boo xamante ni daf ko yéem moom ci yéem bopp moom yonent yàlla Zakariya waaye wërsëg la daal wërsëg wu ñu mën a doon rek karaama la. ñu di jàngee rek ni amul benn jullit buy góorgóorlu digganteem ak borom sàkku cofelu yàlla te du suñu borom dana ko teral dana ko jox teraanga ju ne moo xam daf koy xaral baax wala lenn ci luwaay ñu bëttal ko muy fi ñu daan jaar ngir nangam moom bañ ko fa jaarale wala dara lu ràññi ko rek waaye jullit bu dëggal ba nga digganteem ak borom daal teraanga jooju suñu borom dana ko defal. waaye ñu jànge ci ne ndeke ñeetaane dagan na ñeetaane nag Zakariya dafa mébét am doom ju baax ju mel ni soxna si yoo xamante ni ku ragal yàlla doon ku ko mën a téyel gannaaw mel ni yëg-yëgu gis nit ko am lu la yéem nga yéem ko bëgg ko ñaan ko yàlla loolu doomu aadama la ko yàlla taqaleel bu dee lu jëm ci àdduna moom la ñuy bañ nga di ko mébét ndax mën naa andi nit ki ci kañaan waaye bu dee lu jëm ci yàlla moom dañuy aw tagg lay doon ci nit ki ndax nit ki saa bu gisee cër bu nit am ci boromam mu mébét ko góorgóorlu ci jëm ca loolu moom lu diine tagg la waaye bu dee mbirum àdduna nag mébét lenn lu nit am ci àdduna si dañ koy bañ nga xam ngir mën naa yóbbu nit ci kañaan kon yëg-yëg bi benn bi la waaye bu dee lu jëm ci mbirum yàlla luñ tagg la bu dee lu jëm ci mbirum àdduna nag tagguñ ko. yëg-yëgu gis lu nit am nga am ca xaymamteef di ko mébét moo tax suñu borom ni wala tatamannaw maa faddala llaahu bihi ba'dakum alaa ba'd bu leen fekk mukk lu nit mayug yàlla gu yàlla may ab jaamam ngeen di ko mébét bu dee ci mbirum àdduna la bu dee ci mbirum àdduna ndax bu dee ci lu mel ni lu jëm ci mbirum yàlla ñeetaane bëgg nañu ko ci ndax boo ko ñee rek da nga jóg sàkku te boo ko sàkkoo yàlla mën la ko may yonente bi nee na laa xasada illa fisnayn iñaan day amul ci yenn waaye fekk ne baatub kañaan la jëfandikoo foofu waaye ribta ñeetaane la judd ñeetaane day warta am ci lu dul ñaari mbir lu dul ñaar ñi képp de bu ñeetaane amee ñoom lañu war a ñee muy nit koo xam ne suñu borom daf koo may alquran mu koy taxawee guddeeg bëccëg ak nit koo xam ne suñu borom daf koo may alal jooju mu koy dépensé ci yoon yàlla guddeeg bëccëg ñaar yooyu donc nga jëra ñeetaane waaye dinañ ci jàng it ba tey solo si yar ndax
yar gëm yaroo ci loxol yonente boobu muy Sakariya moom soxna si tax na mu bokk ci tànnee fi jaamukat yàlla yi dëddu àdduna lépp daje ci moom ci lu ñuy sàkku ci nit ku baax. waaye ma ni xissa yi alxuraan yi nag jublu ci rek mu doon xissa bu ñuy net li nga xam ne nii la demewoon waaye lam ca jublu ci ab jullit mooy mu doon royteef ci ñun ndax yonente yi ñooy yamukaayu doomu aadama yi kon nañ leen jàppe royteef fu ñu jaaroon fu ne rek aw yoon la. imraatu Imraan neeseer gi mu neeseer li mu ëmb neeseer koo jox yàlla ngir mu di ko liggéeyal ca jàkka ja nit ku ne daf ci war a toppandoo seet loo mën nga jox ko yàlla fab sa doom joxe ko ngir jëm yàlla fabal sa alal joxe ko ngir jëm yàlla. yaay Anas ibnu Malik day ba yonente bi ñëwee Madina daf ko andi ci yonente bi ni ko xus xawaay demaka waddullaha lahu jëlal kii muy sa curga di la liggéeyal te nga ñaanal ko yàlla kon kooku mel na ne moom toppandoo na imraatu Imraan ci jox gum jox doomam yàlla ngir muy jaamu di liggéey di xidma di liggéey rek ngir jëm yàlla. léegi naka noonu dañuy bëgg jullit ba ne di roy lu mel noonu yi boo defee léegi loo mën rek joxeel sa alal joxeel sa métier joxeel sa temps sa jamono ngir sa heure ngir jëmmi yàlla lépp nga liggéeyale ko yàlla loolu luñ bëgg la ko toppandoo ci soxna seen Imraan soosi loolu la ñuy tuddee xidma. waaye dinañ jàng yi ni la gën a jafe ndekete boo ko ñaanee suñu borom mën na ko yombal la meloon ni lu jomb sax ndekete bul jàpp ni dara jomb na ci kàttanu yàlla. lu mën a doon jógal ci guddi heure bu guddi ñaan yàlla sellal te am kóolute ni dana woyu sa ñaan googu. situation yow mën a dund bëgg mu soppi ko ñaan yàlla mu soppil la ko ñaanal yàlla mu soppil la liggéey booy liggéey te bëgg ko ñaanal yàlla mu soppil la béréb boo nekk te bëgg faa nekk ñaanal yàlla mu jàpp ndal la lépp la bëgg nit ko def war a ñaan yàlla lépp jafe-jafe bu mu mën a doon booy dund te neexu la ñaan yàlla mu soppil la ko ñaanal yàlla bu fekkee da ngaa yëg jikko ju nekk ci yow te bëggoo jikko ju neexu la ñaan yàlla mu dindi la ko bu dee ak nay la bu dee ak ragal la bu dee lu mën a doon rek nit ki mën a yegg ci boppam loo xam ne day xam ni jikko jikat nekk na ci moom waaye neexu ko am nga doom mu mel noo bëggu ñaanal yàlla mu soppil la ko nga doom jigéen ju mata si gisul kenn ñaanal yàlla mu jàpp ndal la ko waaw yëg nga tawat yoo xamante ni jëkk ngay dem ci docteur bi rek léegi ñaanal yàlla tawat ji dem nga ba ci docteur yi ni lii kenn mënu ci dara ñaanal yàlla léegi bul jàpp ni dara jomb na ànd ak kàttanu yàlla loolu kon moom mooy xisab Sayyidina Zakariya kulla saqan wa sullami tawfiqu rabbi nasaha biira laga fantafa ولسواي صحصحا كل سقا وصلني. Vous cherchez des accessoires pour téléphone, téléviseur ou écouteurs à petit prix? Chez Tafa Business, nous avons tout ce qu'il vous faut, en gros et en détail. AirPods, câbles, chargeurs, télécommande, qualité garantie, prix imbattable et livraison rapide partout. Rendez-vous au marché central de Kaolack ou contactez-nous au 78 141 36 26 ou 76 518 82. Tafa Business, la solution rapide et fiable pour tous vos besoins électroniques.